alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa lana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. bokk jullit yi ñu ngi sant borom bi di julli ci yonante bi di leen nuyu di leen ndokkeel di leen balaax. gannaaw loolu ñoo ngi leen di fàttali di ca jiital sunu bopp nu bokk waajal bu baax a baax te def yitte ci waajal weeru koor ndax mi ngi jublu si muy weer wu barkeel te bari ay njariñ lool. kon nañu ko bokk waajal balaa muy agsi te ñu ñaan yàlla fekk ko te weesu ko ndax gan bu màgg la te tedd te bari njariñ te fekk ramadaan nag yombul xéewal bu rëy la ci jullit. sahaaba yi ridwanullahi alayhim bokk na ci la ñu daan gën a ñaan su jublisee fekk weeru ramadaan ndax ay ngëneelam benn ponk la ci juróomi ponk lislaam yi. sunu borom moo ko farataal ci jullit ñi mooy weer wi alquranul karim wàcc ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam. alquran nag nekk hudan linnaasi wa bayyinaatin min alhudaa wal furqaan. ramadaan mooy weer wi ñu ubbi bunti aljanna yi di ci tëj bunti safara yi di ci jéng saytaane yi. ci biiram la guddi gu gën junniy weer nekk. bokk yi borom bi ne koor mbirum boppam la moo koy fayal boppam. ngëneel yi ci nekk ci weeru koor amul ci waneen weer wudul weeru koor. koor dafay fegal aji war ci safara ndax fayu yool koor bu ñu nangu mooy aljanna. weeru nangu ñaan la di fari bàkkaar di ràmm way woor ñi yabal xeema bunta nga ca bunti aljanna yi baabu royaan ku dul woor du fa dugg. way woor ñi suñu duggee ba noppi ñu tëj ko keneen du fa dugg. mooy weeru jàng alxuraan ak taxawe guddi yi ba ñëpp nelaw ci lañuy yëkkati daraja yi di ci far bakkaar yi di ci nangu ñaan yi. dañu ci farlu te waajal ko bu baax. ku ci amee woon bis yoo wóorul woon koor gi weesu ngir ngant fay ko jot na. borom bi ne koor daf nu ko sant ni mu ko sant woon ñenu fi jiitu woon ngir ñu amuk ragal yàlla. muy la war képp ku gëm yàlla soo dee mu kàllaf di boromam xel te amuk wér. koor nag mooy jàpp ci bëccëg yi ci lekk ak naan ak jàpp ci bànneex yi ci say cër. bokk jullit yi weeru koor weer la woo xam ne jëf ci wiiw fay ga na mu cay toll ak na mu cay fuloo amul waneen weer wu ne mel. kon jëme ci ak càggante dug nite ci jullit bi. ñu ko fekke woon daaw wuute nañu ko ren ñu ca bari ñu ca bari itam wooroon nañu ko daaw ci wér gi yaram ren ña nga tëdd mënuñoo jóg fa ñu tëdd. yow mi sunu borom teggal yii yépp farlul ci weer wi ci dundal ko bu baax a baax muy guddi yi ak bëccëg yi. bu ci nee na dara xamoo suy dellu si déwén fa mu lay fekk ak nu mu lay fekk te suy dellu si déwén leer na nañ ñun ñëpp na ñu ci bari ci biir suuf la leen fekk. yàlla boole ci ña koy fekk te tal ko. gannaaw nag sax ci di fekke lépp mënula sax kon loo fekk def ci yitte bu baax ba mel ni ku ko dul fekkewaat. bokk ci ñi bu nu bokk ci ñiy séentoo weer yi mel ni kuy séentu luy lore di ko jàmbat su àttee ñu di ko dàq naan damay dàq koor. bëccëg gi yëpp nga yenn ko ci garab place yi di def lu naqari yàlla ak di ko wax ak di ko xool. yow miy def loolu xamal ne xamoo àqi koor te yaa ngi ñàkk loo xam ne moo gën ci yow. àdduna ñu feesa ko dell wurus ak jamaa nga moom ko. weeru koor ni muy fule jëfi yiw noonu lay fule jëfi bàkkaar. kon ku sunu borom dimbali ba nga man di dimbali ñi woor te boole ko di woor lañu wax nag ci dul njëstal donte xaru tàndarma la. yow bul xam nu sax fay di toll. moo julli ak asaka ak aj makk nag dañuy farata yu buur bi gàll ci jullit ñi ci seen kaw. lay tax mu wàcc la nag mooy ngànt lu lislaam nangu waaye du lu ñu la mën a teggil du lu ñu la mën a defaaleel. koor nag jullit bi ngànt mën naa tax mu wàcc ko dundam gépp taru teem mu nekk jullit ak jullit. loolu nag natt bu borom bi di teg jaam la teggil ko koor waaye amul lu jaam di teg boppam wala lu muy lay ngir koor wàcc ko. lu mat a xàmmee la. kuy def nag loo fekk sàgg na ko ba mu jàll soo liggéey di nga ñee ñi daan def lu ñu fekk def ci yitte. koor goog daaw ak koorub ren bokk jullit di fukki weer ak ñaar yu mag ci sunu dund te lépp luy manque te du yokk ak jeexam soriwul. loolu mooy dundub doomu aadama
gannaaw sa dund nag li nga ci jëf ci jëf yu bariwul te jëf nga ci mooy yu bari te xamoo jéggal nañu comme déet te lu néew li nga ci jëf ci jëf yiw xamoo ba xam buur bi nangu na ko wala déet yow naagu ak toqi waru la. taas gor nag dafa war am jomi jéem a bokk ci ñay dimbalee soo liggéey te bañ a yaakaar ci ñu dimbale ko te séentu ndimbal ci koo xam ne xamagoo ba xam ay mbiram moom ci boppam lu wér la wala déet loolu wóorul. sunu borom sant nu lu nu tëre te dig nanu lu nu jomb nanu jëf te jëfe jom bokk jullit yi weeru koor a ngi ñëw di indaale sëricaam yu rëy bokk na ca wér-gi-yaram koor dafay joxe wér-gi-yaram di sellal bakkan di tax a tabe di tax a sori jëf ju ñaaw ci ko xam àqam kon nañu ko séentoo xar kanam bu belli comme ni ko Sayxul Xadim ak sunu mag ñu baax ñu daan defee nett nañu ne sëriñ bi su weeru koor daan jublu si dafay ñàkk jot loo ko wax te jëmu ca mu ne la tëlunu dara ak gan gi ñuy séentu xar kanam bu gën a leer gën a belli su weer bi agsee mu gën a tabe lu mu yor joxe ko boole ko di ko tagg di ko séentu ay abyaat weeru koor wu ñëw mu def noonu te loolu mi ngi ko royee ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk jullit yi weeru koor a ngi ñëw nañu xeex ak sunu bakkan sunu kem kattan ba feesal ko dell ak jëf yiw te ñu moytu ci bu baax a baax jëf ci ay ñaaw téef ndax borom bi yërëm nu boole na ci way woor ña muy dugal ca buntu aljanna ba nga xam ne way woor ñu dong la fay tàbbal te koor ak alxuraan karim bokk nañu ci ñi sunu borom bi jox ndigal soo liggéey ñuy ràbb ña leen daan taxawee bokk nañu góorgóorlu ci dundal weeru koor bi te wormaal ko bari nañu koy sàggane nag di wuti lay ngir bañ a woor su teroo ñuy layoo ay feebar te moo na am na ci ñooñee di def loolee ñoo xam ne koorug déwén ci biir bàmmeel la leen fekk ku ñu xamaloon na ca ngay bokk nag waxuma la woor weeru koor waaye koorug naafile sax soo doon sukkuraat di nga ko woor nañu yow ci sunu digg ak sunu borom kenn mënu koo tee def li mu wax kenn mënu koo tee def li mu bëgg a def ci jaamam yi ba mu nuy bind kenn dimbaliwu ko kenn kon sequt ak noonu kenn ku muy diisool ci sunuy mbir ndax sam xel nag lu yomb la waaye kuy nax sam xel ciy njort ak i defe ak di diglu borom kàddu yu ñaaw yi ci mbedd mi te xamuñu li ñuy wax ba jàkkaarloo sunu borom di nga xam ne sunu borom sequt ak nguuram gi kenn ku la dig aljanna te xiirtaloo la ci jaamu yàlla saytaane ko yónni ci yow ku ne na mën naa dox sa diggante ak fitna ëllëg te mënu laa tax a bàyyi mooy yàlla saytaane ko yónni ci yow nun nag sunu sëriñ loolu leer la bind bàyyi nu fi door a dem te mooy la mu jeexal ak dundam itam nee na maa ngi waat ci yàlla moom Sëriñ Tuubaa ne ku ñu yor ci bàmmeel loo fa yóbbal loolu ak jub di nga ko réccu lii la sëriñ bi jeexal ak dundam lii la bind bàyyi fi ku mu neex na nga bàyyi fii li mu bind topp borom xel mu ñëw mu ne ci mbedd mi di nettali ay xissa yu mu toxale ci maamam wala baayam wala xalaati boppam te ci weeru koor bi lañ ko gën a mën a nag lépp ci conférence koor yi ci télé yi ak ci rajo yi la ñu fay nettali amul benn dalil ñu ca bari seen xalaati bopp la ñuy nettali te diine nag du ay xalaat yaxfirullah li wa lakum wa saa'iril muslimiin dénk suñu bopp ñu àndandoo teg suñu tànk ci taqwallah gannaaw ba ca suñu pas-pas jiitoo suñuy wax topp ca ak suñuy jëf